mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool di kaa tey yéen ci xibaaru météo yi ngelaw li nga xam day indi taw mooy ngelaw guusaay lool mi ngi wàcc ndànk loolu nag dem na ba ci bët gànnaaru réew mi loolu nag day dëggal tuuti rek nawet bi nga xam mi ngi commencé tàggoo parce que boo xoolee bët gànnaaru réew mi digg réew mi foofu yëpp daanaka yaakaar duñ fa ay taw du xool nataal niir ci Afrique sowu jant dañu won asamaan soo xam leer na bu baax a baax daanaka guusaay amu ci li des rek mooy bët Saalum bi côté Ziguinchor Sédhiou foofu am nañ fa guusaay bu ndaw mais côté Ndakaaru Ndar foofu ngelaw li nga xam day upp jëm géej mi ngi fi ngelaw li jógee ci Saara bi ñu ñuy wax ngelaw jaas commencé naa dugg ndànk ci réew mi kenn da commencé indi mbooya moom gën naa ràññee la sax ci bët gànnaar réew mi ak côté Ferlo bi jàpp Matam Bakel ci tuuti côté Linguère tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool xibaaru bëccëg bi nu muy joxe maanaam fii ba ci ngoon gi li ñuy am mooy tàngoor ak asamaan su leer la ñuy am ci bëccëgu tey gi maanaam bëccëgu alxames bi muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre fii gën a tàng nag mooy Podor na am ñeent fukki degré ak benn ñeent fukki degré tam nañ ko am fu mel ni Matam ak Linguère Bakel na am fanweeri degré juróom-ñeent bu ñu demee ba ci digg réew mi nag ay asamaan soo xam pareen say mu am ay niir pareen say tam jant bi fenk bu baax ay niir nañ ko am ci côté Casamance Ziguinchor Sédhiou Kolda mën a dem ba côté Kédougou foofu tam nañ fa am ay niir yu xaw a yem rek mën a joxe par yenn say ay taw mais taw yooyu du xaw a maase bu baax parce que ngelaw li nga xam day indi guusaay wàcc na bu baax daanaka bët gànnaar bi moo xaw a desandi ay taw yu xaw a yem mais digg réew mi ak bët gànnaar bi di moos ak digg réew mi ak sowu réew mi daanaka taw yi mi ngi fay commencé tàggoo bu baax parce que lii indi guusaay wàcc na bu baax a baax donc xibaaru bëccëg bi mbokk yi loolu la ñu leen indi loon mais bu leen fàtte ci bëccëg bi dem suñu plateforme bi fu mel ni YouTube Twitter ak page WhatsApp bu ANACIM pour information xam nañ ko gën a yeesal ñu leen jox dig daje ba ci kanam incha allah wasalaam